askanu Sénégal askan bu mat la askan bu ñor la askan bu xam ay valeur am xam li mu gëm waaye nag askan bu émotif loolu sax la Senghor waxoon ni la raison est hellène maanaam xalaat xel yi mbirum leer la Hélène mooy leeraayu jant bi ci làkkum grec ancien ñu mën cee dégg nit ku weex mu ni l'émotion elle est nègre maanaam mbirum yëg-yëg moom mbaaxum nit ku ñuul la dëgg la bu neexul amaana ndax baat yi mu jëfandikoo waaye nag dëgg la nous sommes très émotif moo xam yëg-yëg yu sell wala fu ñu nit mën a fiiree te loolu nag bu ëppee ci nit ki day mujjee doon xob ci ngelaw fu mu xëy ne ko fii la rek mu topp ko du ma ni mukk nag ni émotion baaxul waaye dafa am lu ñuy naan intelligence émotionnelle loolu moo gën maanaam boo déggee teel balaa nga naan damm na gëstul ba noppi loolu dina tax ñu maytu tooxi doona yu bari falaa yërëmee saa su nekk ñi nga xam ni dañuy def vidéo à chaud moo xam live la nga xam ni moo gën a garaawati yépp moo xam kuy filmer ba noppi doogee dugal am na ci ñoo xam ne duñ sax xoolaat li ñu filmer réflexion moom ci cas yu bari mën nañ ko jël teg de côté xool li ngay wax xàll ko xalaat ko door koy xel yi focus sur l'essentiel ñu maytu ñu sànni ñu yax rek ñu topp ci di daw ba fàtte li duuf ci nag bi à bon entendeur salaam